bokk xarit ci ma leen di nuyu di leen ziar fu ngeen mëna nek ci aduna bi di leen balu akhta di leen ko bal bérel nuyu nak ñepp ñi nga xamantene ñom ñoo nek ci plateforme bi ñu taxawal duppé ko force anti-3ème mandat bobat légui biñ ko taxawalé mi ngi yem ci ay fukki fan wala lu ko yees ñu gis né nak biñu ko lancé ay sénégalais yu bari nek fepp ci aduna bi dañ ci adhéré wu massivement mais and ak détermination aussi ma japp né nak jaadu won na buñu taxawalé lu ni mel ay nit wuy suñu ci de façon spontanée da fay jaadu ñu taxaw aussi waxtaan ak ñoom ngir jox leen détails yi nga xamantene mo tax ñu samp kurel gogulé tout d'abord nak ma bëggoon leen béral ngeureum lu am fu mu tambalé waye amul fu mu jéxé man lima ci jang rek personnellement moy nak sénégalais ñu bëgg réew mi lañ et sénégalais ñu am détermination lañ pour réew mi téggu ci jamm téggu ci dëgg ba taxna sama yéene tay mo tax moy ma dikk ak yeen ci lan mo tax ñu taxawal force anti-3ème mandat parce que dañu japp né defna ay at ci ginnaw dafa am président bu ñëwoon ci réew mi wax ak ñun ñu fal ko ci 2012 ci dogal yalla suñu borom biñu ko falé ci 2012 mu bëggaat ñu fal ko ci atum 2019 mu amone lu mu waxon jibal ay cadeau moralement né mom kat mi ngi wut ñaarel bu mandat te bu paré ci lay yam yamul ci wax ko mais constitution bi nga xamantene moy sart ndayu réew mi teunk ñu ci article 27 ne nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs ñun ñep ñu and d'accord ci njitu réew bi nek ci sénégal jamono ji yamul ci wax ko yamul ci constitution teunk ko waye dafa dem ba bind ko ci téré bu muy tuddé le sénégal au cœur ma japp né nak yoy yeb bu dajé té ñun aussi ñuy doomu réew mi fonku réew mi bëgg réew mi ñu dem ba jimi jamono ñu bëgg soppi doxalin di yootu li nga xamantene mom modi 3ème mandat mu am sax ño xamantene dañu and ak mom deugal lool yamun ñu ci diko ru mandat mais légui dañuy dem ci plateau de télévision yi dañuy dem ci support de communication yi nga xamantene ak yenn médium yi deugal ko yamun ñu ci lool ñuy def ay meeting d'investiture ne fala budde ki nga xamantene mom warul bok mom moy sen candidat par force ma japp ne aussi ñun sénégalais dañu wara am ful am fayda ci suñu bop de réseaux sociaux yi dafa nek outil yu am solo ci jamono yi ñu tollu ngir nak sensibiliser opinion bi ci taxaway bi ñu wara am par rapport ak bëgg bëgg bi nga xamantene ñi and ak jitu réew mi am nañ ko ba tax na ñu amone xalaat créer li nga xamantene mom modi force anti-3ème mandat force anti-3ème mandat nak tout d'abord espace le d'échange mais groupe de pression là aussi mouvement citoyen là bo xamantene liko taxo job moy ku ci nek ci ñun di sénégalais ak fo meuna nek ci aduna bi am nga droit wax sa xalaat mais feussel ne andulo ci 3ème mandat tay andulo ci euleuk ba taxna nak ñi nga xamantene bi ñom ñoo am volonté wuy suñu ci li nga xamantene taxawal nañ ko ci ñun ñep ñu bokk ci yam da fay bax ma expliquer len li nga xamantene bi fa lañu jëm amna ay liggéey ak ay sumbu yu bari yo xamantene am nañ ko mais bala ñu ci yegg dafa doon jaadu ñu taxaw ma jaajeufal leen mais surtout ñaax leen pour nak suñu kaddu mëna am solo suñu taxaway mëna fess faaw ñu doon mbolo mu takko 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 te mbolo momu di takku ba tax suñu kaddu ñu mën ko dégg suñu ay action mëna impacté ci li nga xamantene mom la ni di ru mandat faaw ku ci nekk ci ñun mu xar tank tubeyam ci fexé plateforme bi yaatu ci aduna bi ba taxna
jamono yi di ñew ci kanam dinañu dugg ak yeen ci programme bi nga xamantene mom lañu mëna dérouler ci biir force anti-3ème mandat mais balay lolu pour programme yi ñuy dérouler mëna am impact sawane ci aduna bi ba nit ñi mëna bayyi xel suñu ay position il faut que ku nekk ci ñun mu jël mbir mi def ko mbiru bopam fexé ba aduna yek ko man nak limay proposer moy faaw ñu doon mbolo mu takku te pour doon mbolo mu takku ma sha Allah fim toll ni ñi ngi ci 500 et quelques personnes damay ñaan 500 et quelques personnes yi nga xamantene ño nekk ci plateforme bi ku ci nekk na nga def challenge sa bop convaincre yenen 10 wala 20 personnes yu nekk ci ce réseau ñu ñew fekk suñu ci plateforme bi bu 500 personnes bu ku nekk convaincre 10 personnes leg ñu romb 5000 personnes té nak yene bi moy mbolo mi lu mu gëna takku ci plateforme bi gëna am solo pour suñu bëgg jëm parce que nak il faut ngeen xamné Sénégal fim toll ni dafa toll ci moment bo xamantene dañu koy bayyi xel mais bayyi xel biñi bayyi xel Sénégal dañ koy jaarale ci xarala yu bess yi moy réseaux sociaux yi moy yenn médium de communication yi di xol lan la opinion bi di wax ak lan la opinion bi and donc c'est très important à ce que tous les membres ñu gëna gorgorlu pour fexé mbir yi gëna yaatu lolu nak bu amé lim ñuy permettre ñun moy dinañu permettre ñun ñu mëna yegg ci yenn niveau yi mëna gisante ak yenn kilifa aduna yi mëna échanger ak ñom mënu leen soumettre ay proposition manam ay memorandum yo xamantene dañ koy khatim ci tour collectif bi nga xam bo li nga xamantene taxawal nañ ko encore une fois may jaajeufal ñepp ñi nga xamantene ño di adhérents yi ak membres yi nga xamantene ño ci nek ak membres yi wara ñew di leen wax ne ku ci dugg rek na nga japp ne plateforme bi sa plateforme bop la te liko taxa jog moy ñu gorgorlu gorgorlu ba suñu réew tégul ci dëgg ñu baña jël constitution bi nga xamantene moy sartu ndey réew mi diko salfañé parce que tout simplement am nañ ay désirou tok ci nguur wala yag ci nguur parce que nak réew mi ñun ñëpp ñoko bok kenn momuko ku nekk mo ci wara am xelam ak xalaatam ku nekk nak mo wara taxaw taxaway bu mat seuk ngir ke ëllëg ci sibir réew mi fi mi jëm bu baaxul ñu joyantiko ma leen di sant di leen gërëm di am mbékté bu yaato yaato franchement di échanger ak yeen di leen wax ne ku ci nekk ci yeen ma ngi koy encourager mu gëna japp ci plateforme bi di leen encourager surtout à ce que ngeen gëna gorgorlu ngir li xew ci plateforme bi gëna yaatu et que ñu gëna gorgorlu mobiliser ay nit pour ñu fokk suñu ci plateforme bi ngir suñu kaddu mëna jip ci penc mi ñëpp diko dégg ma leen di sant di leen gërëm di leen wax ne rek ma jéxal ak kaddu yi nga xamantene article 27 de la constitution du Sénégal mom moko teunk moy ne que nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs jërëngeen jëf.